أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokk yi ñi seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ñaanal ak a ziyaara Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Khalifa ñaan yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naa la liggéeyal lislaam lépp ci toolu maamam bi Cheikhul Khadim mu defe ko ni mu ko bëggee di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp ak mboolem jullit yi di ko ñaanal mboolem taalibe yi bokk yi incha allahu tey jii jataay la boo xam ne dañu ci bëgg ànd ak yéen fàttali ko ci bis bii xew-xew bu am solo boo xam ne nii xewoon na ci weeru koor gi ci bis bii te moo di tolloo gi mu dajeeg sosu ak juddu yoonu murit du lu am solo loo xam ne mat nay fàttaliku ndax day bisub jaayante woote jëm ci yàlla te mu nekk woote boo xam ne bu suñ borom nungu la woote la boo xam ne it bu barkeel la ndax mel na ni wooteem bi mu doon woote ci weer wii doon ko woote ci bis bii doon ko woote ci dëkk ba ñuy wax Mbakke Kajoor woote la bu daj adduna bi yépp woote la boo xam ne it yegg na fu nekk ñu ñëw la ngir bëggoon nafaraat fàttalante ci ngir bokk yi man cee jariñu xam ngeen ne weer wii di weeru koor day weeru ngëneel woo xam ne sëriñ bi dafa bari yu ci daje ay xew-xew yu am yoo xam ne dafa xew ci weer wi rawatina kon juddu yoonu murit jotug ndigaluk sëriñ bi ci woote bu bàyyi ko ci boroomam jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ngeen ne moom sunu boroom daf ko feeñal ci diggante boo xam ne nit yi diine lañ nit yi xam-xam lañu askan wu sell la woo xam ne boo ko toppee day dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekkoon ci keppaar way juróomu sell woowee nga xam ne nag mooy Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali waaye nekkee ca jàng ak jàngale ndax ku ne xam na ne way juróom Sëriñ Mbàkke Mor daara ju rëy ju yaatu université bu mag la yoroon boo xam ne ñu bari jàngi nañ fi ci réew mi waaye nag da ko awoon ca daara ja ngir ak mën a jàngaleem dégg maanaa yi waaye xam-xamam waaye fasaxam ba sunu borom dogal way juróom Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali génn àdduna ci mujjantelu Tamxarit bisub talaata ci dëkk boobu ñuy tuddee Mbakke Kajoor ba ñu ko taxawoo ba noppi nag yu bari jaar na ci sëriñ bi dafa dellu si waat ci daara ja di wéyal lam nekkoon muy jàng ak jàngale te xam ngeen ne diiru mu nekk ci ron way juróom fanweeri at dund na ko Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali yoo xam ne daal nekkul ci lu may jàng ak jàngale rek noonu nga xam ne kenn ci waykat yi arab yi di naar yi waxoon nañ ko ne ko ñeent yooyu loo teel a tàmm la ala arba'in adbanta fi samani siba ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nusk jëdd adduna jaamu yàlla jàng ak jàngale waaye nag ci bis bii nga xam ne ci at mi sëriñ bi wootee yoonu murit da war a doon 1300 bi waaye way juróom wàcc muy sës si ndax la Sëriñ Mor Anta Sali wàcc te aw Tamxarit kon bu ñu demee ca koor ga mu jot ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafa fanaane laylatul qadr guddi alxames gi ba bët set di aljumaa mu xëy na jot ndigal mooy ndigal lan shaafaxani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat loolu moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëwal boppam ci sëriñ bi ñu tuñante mu shaafaha lan la ko wax rabbi asxaabaka bil himma muy aw déggin nag gu yomb mooy bul yamante ci njàngaleem kese rek waaye rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars mooy na nga leen yar ci li ñuy jàng nañ koy jëfe
ndax nit ki li muy pratiquer ak li muy tawli bokkul, mais nga boole nazariya ak tatbiqiya, mooy boole pratiquer ak tawli, mooy di ko jàng di ko wax waaye di ko jëf. bul yem ci njàngalem kese, ndax bu fekkoon dafa yem ci njàngalem kese képp mën na tëralal nit ab dars nga jàng ko ba noppi waxtu julli jot doo julli ji, wala mu tëral la ko ba noppi nga jóge fa ne ca leneen. waaye nag rabbi ashabaka bil himma mooy day bëgg li ñuy jàng mu jur ci ñoom yitte, mooy yitte juree joo xam day tax ñu dox mën a jëm ci seen borom. te loolu dana leer ci biir waxtaan wi ni mu dundale waate daara yi, ni xam-xam ju yokkoo wat ci yoon wi, ni mu dolli ko moo lay xamal ne kon moom dafa ñëwoon ngir li nit ñi di jàng ñu jëfe ko, bañ a yem rek ci njàngu kese, ndax ki la jàng te yëru ki la jàngal te yërul la am na lu mu def ci yow. waaye kon dañu andi nag lu ci ak tarbiya, mooy rabbi asxaabaka, mooy tarbiya mooy tuxoo ci xaalu tadris jëm ci xaalu tarqiya, bañ a yem ci njàng mi rek waaye nag njàng jëfe ngir mu mën a jur résultat. loolu kon dafa tombé woon ak bis bi, tombé woon ak ci weer wi ñu nekk di weeru koor, ci dëkk ba ñuy wax Mbakke Kajoor, nga xam ne way juróom a ko sancoon ginnaaw ba ñu jógee Pataar. xaadi la woon Lat Joor nekk Sugeer, moom mu sanc Mbakke Kajoor. dëkk boobu nag ci weeru koor wi ci atum sasin moom ma la wax way juróom wàcc, nga xam ne toog na ab diir jotaat ndigal yar nit ñi woote liñ seen borom. mu ne nag mu dajale boo xam ne woote boo xam ne sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na dafa dajale mbooloo mépp ne leen kat jot naa ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy yaral sa ñooñ, tàggat leen, sóob leen ci yoonu yàlla, eggale leen ci sunu borom. ba mu ko waxee rek mu ne nag képp koo xam ne nag dafa bëgg a yem ci jàng dong, nga xam ne moom leçon bi bu ko xasee dégg nga jàngal ko rek moom noppi na ca, sëriñ bi ne kooka day mën naa seet feneen fu mu wéyale am njàngam. waaye koo xam ne nag am na yittee jàng wala am na yittee nag namm li ma namm te mooy dox jëm ci yàlla, na ñëw doxee di ngeen doxee. te loolu mooy jëfe li borom bi subhaanahu wa taala digle te jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne mënee suta jaam yàlla te jaare woo ko ci li alayhi salaatu wasalaam andi ni ko sëñ bi waxee, yéen nit ñi jaamu leen yàlla waaye jaare leen ko ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi. yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum bima bihi xayru wara jaakum. loola nag ba mu amee sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na andi na aw waxtaan, waaye sëñ bi moom ba mu ko waxee la dafa daal di dogg gi mooy xam na ndigal lu bàyyi ko ci wasilaam, yaakaaram di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon jëfee rek a ci des. ñii di xool ne ñoom de dañoo war a toog, ndax lii nu dégg nag déggin la woo xam ne wu leen jaaxal la woon, ndax jàng lañ xamoon, nga xam ne sayxu taalim, waaye nag tërbiye nit defar ko, fexe ba lim doon jàng mu jëfe ko, te day mel ni tërbiye moo fi jiitu lépp. tërbiye moo fi jiitu lépp, ndax borom bi subhaanahu wa taala ba muy yabal ab yonent ci ñu it dafa ñëw xéewale yonent boo xam ne dafa ñëw ngir defar suñuy jikkoo, tàggat nu, waaye namare nu nag ak sunu borom bañ mën a yàgg ci moom. suñu Lamine Diop Dagana nee na la waxtaan wa mujjee mooy fa zahabal jullu wa baqiyal xullu, mooy la ëpp dal di dem, la néew des fa. ñu daal di jaayanteeg moom nag, loolu moo indi jaayante googu ñu doon jaayante, te jaayante nekk lu am jeexintal nag, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxaaba yi nekk nañ fi lu yàgg door a jot ndigalul jaayanteeg yonent bi salaatu wasalaam, te ban jaayante yi la ngërëmul yàlla dikk ci ñoom, ndax laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka. jaayante googee nag la sëriñ bi ñëw moom it woote yoonu jaayante, ngir lan booba xolam fees na dell ci alhimmatul aliya, te mooy yitte ju rëy dox nam mu jëm ci boromam, fees dell xolam ngir mu mën a woote yoonu al irada, te moo di taskiyat nafsi wa tarbiya wa tarqiya, te moo di fexe ba tàggat bakkan yi, yar leen, ndax li ñuy tuddee al ihsaan doomu aadama mënu caa yegg mukk ci lu dul tarbiya, ndax mooy defaru ba tax bu ne lan mooy al ihsaan, an ta'budallaha ka'annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraaka. kon nit ki bu tàggatuwul ba nungu saxu yàlla gi, xam ne borom bi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun,
loolu defarug jikko ak defarug xol mooy waral nit ki egg ba mën a am loola, egg ci maqaamam al ihsaan nga xam ne lépp lu muy jëf da koy sellal rafetal ko, lépp lu muy jëf day yëg ne boroomam a ngi jàkkaarloog moom. bu boobaa nag lay nekk aji gëm ju sell, nekk koo xam ne ku jëfe diineem la, te loolu tërbiye nit ki tàggat ko moo koy mën a yóbbu ci loola ba mu mën ko am. loolu moo taxoon sëriñ bi nag ñëw ci indi loola ngir tàggat nit ñi woote leen. ba mu ko wootee nag ngir nit ñi wuy si ko ca loola, nit ñi dal di wuy si sëriñ bi ci wooteem bu rëy bii nga xam ne dañuy wax ne bisam bu njëkk boobee mu wootee day am na ca lu xew, am na ca lu xew ndax ña jaayante ñu néew lañu woon. dañuy wax ne sëñ Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Massamba Diop Sam, nga xam ne bis bu njëkk boobee dañuy wax ne ñooñu bokk nañ ci ñi jëkk a jaayante wala ñu jëkk a jaayante. ba ñu jaayantee it noona la mel sëñ Ndaam Abdourahman Lo, sëñ Mbakke Bousso radiyallahu taala anhu, sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Ahmadou Fadiama Ñaw, mag ñooñu di jaayante, sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Jëmmooy, ndaka noonu sëñ ba ci sëñ Mor Njaay Tàggaar, nga xam ne mën nga ne fukk yu jëkk yooyu ak ñi jaayante ñëpp dégg woote sëriñ bi jaayanteeg moom ci sami'na wa ata'na, dégg nañ la ci li nga woote wuy si la ci. loolu nag ba mu amee mu di leen wommat ci lan, ci rekkiku ci àdduna ak pas-pas bu dëgër, di leen xamal lan mooy dëgg-dëggi al iradatu sadiqata, moo di pas-pas bu rëy am volonté jëm ci sa boroom. wommat leen ca yoon woowee nag di leen tàggat gu yaatu, tàggat goo xam ne ci biir ay waxam da nga xam ne yoon wi mu leen doon jëme moo gën fab njàngum kese mu àndul ak defaru. loola nag moo indi ñi ñëwoon jaayante si ak moom ginnaaw bi mu wootee yoon wi ba taxawal ko, nga gis ku bari xam-xam lool, fees dell, yaatu lool, ñëw ci Serigne Touba joxaat ko boppam. kon loola lan lay tegtale mooy booba dañu ko nungul ne moom kat li mu woote dégg nañ ko bu baax, ndeke kon kat jàng gi jëfe ji mooy njariñ li, te loolu la Serigne Touba woote. mooy bañ rek di ko wax te doo ko jëfe, day tax doo mën a yegg. te nit ki it mënul egg ci boroomam boobee te amul wasila wu koy wommat, ndax wattabi sabila man anaba ilayya. kon toppal ci tànk ki jaar jëm si ci man, ñu ñëw na wut kerkaraan goo xam ne moo leen di wommat bañ mën a egg ca fan jëm. loolu nag bi ko sëriñ bi saxalee nag ci jot ndigal rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars, te loola moo di a tarbiyatu li tastamilu taalim wa xeyr, yar boo xam ne day làmboo njàng ak leneen, mooy jàng ak defaru. loolu la sëñ bi indi doon ko woote waaye yëmu rek ci jàngum kese. loolu nag ba mu amee te ñii wuy si ñëw am yitte juree jëm ci seen borom, mu di leen wommat nag di leen jëmee ci sunu borom ci ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettalee ci waxinam wu am solo woowu, ci matuk doxinam woowee. sëriñ bi nag daal di tàggat taalibe yi ci jëme leen ci lan la leen doon sóob, alal ilmi wa diin wa salaahul amal wa husnu suluk wal adab wa ulul himma. ci loolu la leen Sëriñ Tuubaa doon tàggat, mooy xam-xam, waaye diine ju sell ak sell ay jëf ak rafetu doxiin ak ay teggin, waaye wa ulul himma, te moo di yitte ju rëy jooju nag, ndax yitte mooy maye loolu ngay wut lépp. yitte jooju nag boo demee ci wax Cheikh Ahmadul Bachir radiyallahu taala anhu, nee na sëriñ bi de booba yurshiduhum ila ma fihi salahum, dafa leen doon yar di leen tàggat ci loo xam ne ci la seenu yéwén di nekk, ci la seenu jag di nekk, seenu baax ci lay nekk. loola nag jural leen ci ak kawe ci mbir mu rëy, mu di leen tàggat nag ci kawe maqaama ak yitte ju rëy, ci di leen sóob ci yoonu tarbiya, ci kenn xam-xam yu wóor ak diine ju dëgër ak alquran ju wér, ca la leen doon wammat. ñooñe ba ñu déggee wax ju rëy jooju nag ak woote bu yaatu booba ba ñu ñëw jaayanteeg ñoom, man nga caa déggee tàggat gi mu leen tàggat ak ci lan la leen yar ak ci la leen wammat. ñu ñëw nag jaayanteeg Serigne Touba, jaayante goo xam ne wax naa la léegi
ñett ñooñu nga xam ne jëkk nañoo ñëw jaayante Cheikh Ibrahima Sarr ak Cheikh Massamba Diop Sam te ka jiitu ca ñoom di sëñ Adama Gueye radiyallahu taala anhu ñooñee nag ba ñu ñëwee kenn ku ci nekk sëñ Tuubaa yar na ko rabbahu cheikh wa raqaahu wa shayyaqahu sëñ bee ko yar tàggat ko ba noppi seexal ko te mooy li ne ci moom tam bëgg mu yaatu tasaaroo mu def ko ci ñoom bañ mën koo woote bañ mën a nekk lu yaatu loo xam ne kenn ku ci ñoom dana ko mën a jot ngir nga xam li taxoon sëñ bi woote rek doy na ci mën ngaa dégg ci taalibeem bii mu jëkkoon a jaayanteeg moom di sëñ Adama Gueye nga xam ne Sëriñ Tuubaa doyoon na ci rek li mu wax ak moom dénk boobu doy na ci bu ne kii woote fii la jëm lii la dénk ki jëkk a jaayanteeg moom murit bu nekk mën naa tegtaloo ca loola wane ne ba fii suñ bisub tey bi toll loolu mooy li taxoon Sëriñ Tuubaa jóg te moo ko yitte lool sëriñ bi dafa tàmbali woon ci hamdan liman qad awjaba suala ala alladina karihu dalala musalliyan ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi sabil huda hada wa ya adamu ya muridu in kunta nur rabbina turidu sëriñ bi dafa sant borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo waral laaj ci nit ki nga xam day bañ a réer ndax fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun julli ci yonente bi alayhi salatu wasalaam andi ab ndénkaane jëmee ko ci taalibeem bii di sëñ Adama Gueye njëkk a jaayante ci bisam bii mu woote woon ca Mbakke Kajoor hada wa ya adamu ya murid in kunta nuuru rabbina turid Adama yaa ngi nii bu fekkee ne leerug yàlla nga bëgg kon ndeke murid bi discours bii sëñ Tuubaa doon wax sëñ Adama Gueye dénkaan bi mu ko dénk murid bi mën na koo jàng dégg ko ci bu baax lan la ko wax fa dum ala al ibadati rahman wala takun min abidi niswan maa ngi lay dénk yow sëñ Adama Gueye na nga sax kon ca la nekkoon fa dum ala ibadati rahmani na nga sax ci jaamu yàlla waaye wala takun min abidi niswani bul nekk ci ñi nga xam ne dañuy jaamu aw jigéen jaamu bànneex kun mutaannisan bi rabbika al ajib wal tamsi ridwanahu takun tujib na ngay wétli ko yàlla sa borom subhanahu wa taala waaye na ngay sàkku ngërëmam kon dana la wuyu fa dum ala al ixlaasi wal mujahada bi nafsi dahran fa tanaalul faida bokk yi dégg nga lim ko digal na nga sax ci sellal ak jihaad ak sa bakkan diirub jamono kon da nga am ay njariñ wala takun multamisan illa lima bi jazbi qalbika ila rabbi sama bul di sàkku loo xam ne it nag du ne nare loola daf lay wammat bijji soxol jëme ko ci suñu borom waaye wa kullu ma yaxulu bayna rabbika wa baynahu fatruk tafuuxu gayra ko lépp lu nar a dox sa diggante ak sa borom na nga ko bàyyi fa saasa kon kat loola boo ko defee lan la lay juróol mooy da nga kawe keneen ku dul yow walus bi rabbika wa mil ilayhi wa taqihi wa takkilan alayhi na nga wéeru ci yàlla sa borom ndax mooy ki dul daanu na nga jeng jëm ci sa borom na nga ragal yàlla sa borom na nga wakkilu ci sa borom bokk yi ko woote woon ne bu leen yem ci njàngum kese te sëñ Adama yi bokk ca ña nekkoon ca daara Serigne Mor Anta Sali Cheikh Ibrahima Sarr Njaaj mi bokkoon ca ñi nekkoon ca daara Serigne Mor Anta Sali Cheikh Massamba Diop Sam mi bokkoon ci ñi nekkoon ca daara Serigne Mor Anta Sali xoolal ndénkaan bu dëgër bii nga xam ne moom la sëñ Tuubaa wax taalibeem bi njëkk a jaayanteeg moom lan la ko digal kon mooy jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala bañ a jaamu ay bànneex wétli ko yàlla borom bi subhanahu wa taala sax ci sellal sax ci jihaat ak sa bakkan ci lépp lu nëbboog ci lu feeñ jiirub jamono waaye du dekk koo xam ne lépp luy tax sa xol bijji ko jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala na nga dox jëm ca loola wéeru ci yàlla wakkiilu ci moom daw jëm ci sa borom taragal ko bokk yi xoolal kon kii lim doon woote nan la doon tàggate ñoom ñu mu doon woote ak fan la leen doon jëme ak lan la leen doon jox loola it noona la mel ca mag ñooñee doon woote leen jaayante Serigne Touba Cheikh Ibrahima Sarr Njaay Jasak loola it dégg nga ba ko Serigne Touba di dig dénk lam ko dénk mooy Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ne moom it ma nga jaayante Serigne bi di doomi sëñ Malick Sarr doon koo xam ne 1850 la feeñ jamono kon day mel ni xaw naa seeti féete sëñ bi ak mag sëñ bee ko tàggat yar ko mu nekkoon ku jege woon Serigne Touba waaye xoolal moom it ba ko sëñ bi ñaanal lam ko dénk kon nga gis nam leen doon tàggate jasaka ya qil ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daari awlaaka fa'lam bi annaka andi du ridan abada wa daaka ribxuka fi dunya wa uxraaka
fa dum ala al sidqi wal ixlaasi mujtahida fi sirri wal jahli kay tan mu mazaayak. Cheikh Ibrahima Sarr mii sëriñ bi da koo sant ñaanal ko waaye nag dénk ko, xam nga ko nit ne ko gërëm naa la te loolu sa tuufu la sa bénéfice la tey ak ëllëg, waaye ba tey fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahida rik na nga sax ci ak sellal, na nga sax ci dëggal di ca góorgóorlu ci lu nëbb ak ci lu feeñ kay tan mu mazaayaaka ngir mu yokk, ngir mu màggal, ngir mu suuxat, ngir mu dundal, ngir mu dolli may yàlla yi nekk fi yow. kon yëgal na ko ne ngir may yàlla gi ak sax fi yow ak dolli ko ngërëm yi gën di sax dagg, waaye fa dum ala sidqi wal ixlaas na nga sax ci dëggal ak sellal. xoolal wommatekat bii nga xam ne wooteem bii ci bisam bii loolee mu doon jàngale di ca wommat mag ñi dinañ ci tàggat. kasaalika waxoon naa la léegi na la ku mel ni sëñ Ahmadou Gaye Jëmmooy nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom it jaayante na ak sëñ bi ba ñu ñëwee ni ngay xamee seenu fees seenu bari xam-xam xam ne sëñ bi da leen doon wommat ci yóbbu leen ci yàlla, waaye lañ jàng mu nekk luñ jëfee nekk luñ xam. lan la leen sëñ Tuubaa lan la wax sëñ Tuubaa bi ñëwee da koo xamal ne ko minni salaamun ka yaquut awi durar bal faaqa durran wa yaquut wa kal xamar ila la si saara abdallahi qaadimahu sayqi malaasi qiyaasi man qada watari haza ziyaratuna ya rawdata alxutaba ya qudwata alulama ya malja albasar xiraaya fawzun wa ridwanun wa makrumatun wa naylu aafiyata daarayni ya wazari. man de ñëw naa nuyu la nuyu boo xam ne moo dàq wurus ak ngalam, ñëw naa ngir siyaara si la yow mii rëy teef borom xam-xam yi, waaye nag li ma tax a jóg man sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Jëmmooy li ma tax a ñëw ba tax ma di la siyaare mooy fawzun wa ridwanun wa makruma wa naylu aafiyata daarayni, mooy ngërëmul yàlla lu sax dàq jàmmi tey ak ëllëg. loolu rek moo ma tax a ñëw jox li sama bopp ànd seeg yow. kon yàlla jooju mu woote woon moo taxoon ñuy ñëw. Cheikh Darou Assane Ndiaye moom ma la waxoon it nga xam ne moom it bokk na ci ñiy jëkk a jaayante ak sëriñ bi, nga xam ne moom it dañuy wax ne 1858 du ko sori fa la ganee jamono ca fu ñuy wax Njare Sayer. moom it nekkoon ku takkoo sëriñ bi, waaye xoolal ba mu ñëwee moom it lu ko andi lillahi xat surtuhu la gayruhu arabi isla sa zinatu hindin bi xawijaati. man de li ma tax a ñëw di la siyaara si yow Sëriñ Tuubaa dikk fi yow di la jox sama bopp mooy lan jëmmi yàlla rek. lillahi xat surtuhu la gayruhu arabi, yàlla képp ma tax a jóg. xoolal kooku ni mu meloon ci xam-xam, ku xam jaar-jaari sëñ Daaru Asan, waaye gis nga bi mu ñëwee sëñ Tuubaa la ne ko man de lenn ma tax a ñëw sama yitte mooy yàlla. wa himmati shukru rabbin la sharika lahu jalla lahu arduna wa kasamawaati. sama yitte sama bëgg sama càkkutéef mooy ngërëmul yàlla. ndake kon sëriñ bi laqad radiyallahu anil muminina joo jële yàlla waxoon saxaaba yi ca ban jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ngërëmul yàlla loolu te saxaaba yi sëñ Tuubaa moo waxoon mag ñi ne leen ñooy seeni baay ci diine, na ngeen roy ci ñoom, daj nañ lu gën a métti li ngeen di daj, nekk ngërëmul yàlla loolee la sëñ Tuubaa doon suuxate ñoom. te ngërëmul yàlla loolee nag ñu ngi koy amee ci jàng jëfe ci lañ koy amee. ataytukal yow dayfan atlubanna rida abul baraya allazi yu'li al maqamat. ñëw naa fi yow tey lan moo ma tax a ñëw man Cheikh Darou Assane Ndiaye mooy sakku ngërëmul yàlla xiraaya ya siqati ridwanuhu abada bi gayri suqtin wa tawbiixin wa afaati. xoola kon sëñ Darou mooy bi mu ñëwee li mu wax ngërëmul yàlla rek moo ma tax a jóg, aw ma jenn yitte, aw ma genn bëgg lu may ñëw sàkku si ngërëmul yàlla loolu nga xam ne moom la bëgg. Sëriñ Tuubaa di leen tàggat nag, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bi ñu ñëwee jaayante mu tàmbali leen sóob nag ci yoonu tarbiya, waaye minhaj bi mu yoroon, méthode bi mu yoroon di leen ko tàggate mooy di leen xiifal, di leen marloo, di leen jàngaloo alquran, di leen sikkarloo, di leen beruloo, mu ne rawatina ca jigéen ña. ba mujj diir bu gàtt mu foq seen gëti biir ñuy mën a jàkkaarloog yu faddu ya ngir tërbiye googu mu leen doon tàggat ak defar ga mu leen doon defar. sóob leen ci tàggatu googee nga xam ne daanoonu xëy suba ba ngoon nga bu pepp wala kolkolub cere la ñuy am, mu boole ceeg di leen tàggat goo xam ne lépp lu mu leen di digal moom mi leen koy digal moo ci jiitu. sëñ Darou Assane Ndiaye mii nee na man de Serigne Touba bis ba ma ko joxee sama bopp
ba bis ba muy mujjee nekk amul benn bis boo xam ne digal na ma lu njariñul adduna rek nekk, waaye lu ma digal luy jariñ nit ëllëg la tax yiwu ëllëg mën koo jariñ. kon loolu gis nga ca ne jaayante googu te noonu ma la tudde ñooñu ñu jaayante noonu la ñii ñuy tudde ay bokk ci moom jaayante moom. tàmbalee ko ci Maam Mor Jaara borom Saam, tàmbalee ko ci Maam Cerno borom Daarul Muxti ba ca Cheikh Massamba Mbacké mi dim caat, nii Cheikh Adama Gueye ñoom def, nii Cheikh Ibrahima Sall Ndiaye ñoom def, nii Sëñ Amadou Fa Jama Ñang ñoom def, noonu la ñëpp def ñu jaayante ñoom. te kenn ku ci nekk amoon na cër bu rëy rëy wax naa la ndax Sëñ Amadou Fa Jama Ñang mii boo demee ci waxi Sëñ Ibrahima Diop almashari ma ngay waxee ne ni'mal imaamu imaamu muslimin maa Ahmadou Fa Jama faddu fa zara. Ahmadou Fa Jama njiitul julit ñi te amoon pas-pas bu rëy, bari borom xam-xam, doonoon wali, doonoon aalim, doonoon abid, nga xam ne sëñ bi seereel na ko ak wilaayatoom, seereel ko ak xam-xamam, seereel ko ak jaamu yàlla. te keroog bi ko sëñ bi ne ñëwal jaayante dana ko man lan laay dox li jaayante ndax maa ngi dégg déyaale yi malaayika yi di dégg déyaalente ak sunu borom. kon kooku lan mooy darajaam, lan mooy maqaamam, waaye sëñ bi dana ko lu am solo ngi noonu, waaye déggub déyaale am na solo, waaye fekke déyaale ba moo gën a wóor te li koy maye mooy jaayante. kon mooy ngërëmul yàlla loolee rek, ndax ku amul ngërëmul yàlla mënta yegg foofa. kon loolee leen sëñ Tuubaa doon tàggat ba mu jaayanteeg moom nag sëñ bi dana ko ma tas la takkaat la wala ma cuut la, ma tas la takkaat la wala ma cuut la, mboolem li ne fi yow ma supprimer ko didi ko ba mu jeex def ci sama yëf wala ma bàyyee la ak li nga yoroon, mu ne ko tas ma takkaat ba mu supprimer ko ba mu jeex takk defaat ci moom la mu doon ba gis nga sëñ Ahmadou Fa Jama cër bu rëy bi mu am fi mu toll. jaayante googee ci dëkk boobee di Mbàkke Kajoor ba tey fala Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina jaayante ak Serigne Touba ba mu jaayanteeg moom lu mu wax Cheikh Mahamadul Bachir nettali na ko xakka alay muridul kabir Cheikh Ibrahima Fall ba mu koy génnee ci ay këram fan la jëm Cheikh Ibra nee na wuti Serigne boo xam ne dana ko yeggale ci yàlla boromam subhanahu wa taala. yitte juréy joojee nga xam ne nag moom la sëñ bi doon woote man nga koo gën a dégg ci xaatabante bi doxoon diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall xam ne yittee koy maye waaye ndek kon du njàngum kese, ndax Cheikh Ibrahima Fall dana ko Serigne bi may wuti daf may eggale ci yàlla sama borom, Serigne boobu ma wuti leeri dëgg yi day folote ci moom, Serigne boobu may wuti day xàmmee yu nëbbu yi ak yu feeñ ya, am xam-xamu maarifa, am wusuul egg ci boromam xam ca mën caa woote. Serigne boobu may wut yi moo ma taxoon a génn. waaye ci yitte ju rëy jooju ba tey dégg nga li ko Serigne Touba tontu xamal ne yow Ibrahima Fall man de ci sama yitte ak sama dogu ak sama farlu bi ma ñëwee jamono bu ma fekkutoon dara, fekkuma fi benn jeexintal, aw ma dara lu ma tegtaloo, fekkuma fi alquran, fekkuma fi hadis, dara nekku fi, waaye ci pas-pas ak yitte ju rëy jii ma am mu wóor ma ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yi sama wasila, asamaan si daana ko tiim, daana dox ci suuf si, biddiw yi daana ko tiim, dana ma wóor ne li may sàkku ci moom danaa ko am ngir sama dogu ak sama yitte. waaye lan la ko Cheikh Ibrahima Fall tontu mayit ki may wër bu ma ko gisuloon te gis bàmmeelam danaa sax fa bàmmeel ba di ko liggéeyal ba am ngërëmam. kon yitte ju rëy jooju ak dogg googu moom la Serigne Touba doon woote, moom la Serigne Touba doon moom loola la dénk na mu ko dénkee noonu mu dénkee Cheikh Ibrahima Sall Ndiaye dénk ko mag ñooñu, noonu la ko dénkee ba ci bokki boppam yépp kenn ku ci nekk nam la tërbiya tàggat la. boo demoon tey ca maam Thierno borom Daarul Muxti ba mu koy dénk di ko tërbiya ca teere boobee mu tàmbalee ida ataaka udul kitaab nga xam ne ma nga ca biir nga xam ne wasiyatun tukassiru ataaya, dénkaan boo xam ne day bari may di far ay bakkaar. gis nga nam ko ca installé ci ni ab jullit war a mel, na ngay toroxlu, na nga nooyal sa làmmiñ, na nga wàcc sa bopp, na nga yéene ñëpp aw yiw. loolu mooy nim digal ñëpp ci loolu la leen doon tàggat ba ci gis nga wasiyam bi nga xam ne dafa làmbe ñëpp ba tey mi nga ca la ko taxoon a jóg ak li tax mu woote woon ak li mu doon tërbiya nit. loola ma nga jëmoon ca mbokkam mu sell ma wa muriduhu Cheikh Sidil Muxtar bin Muhammad ak ci mboolem wala ixwaanihi ñoom mbokkam yëpp jamia. fan la tàmbale woon ba muy dénkeen ñaana Cheikh Sidil Muxtar waxal xafiisu najla cheikhi charra dunya wa uxra wa kafaahum darra minhu bi jaahil Mustafa xayril wara man li bihi wahaba rabbi suwara asalu kawnakum maan fi saalihin almuttaqin almuflihin alnasihin. ginnaaw boobu ñaanee ba noppi sàkku ci boromam subhanahu wa taala mu tabbal leen ca gaa yu baax yu sell ya way ragal yàlla yi ñu texe ña. waaye nag laaj naa ko ñaan naa yàlla sa'altuhu an laa yaxuula baynakum wa baynahu udduukum ñaan naa yàlla sama borom subhanahu wa taala
mu dox seen digganteeg noonam ba te di seenum noonu yéen doora ñëw nag atakumul xuyura fi daarayni wa fihima ankum nafal arayni dikkee na leen yiw tay ak ëllëg te ci biir yiw wooween ñëw tay ak ëllëg nag ci la leen di dàqale gàcc ak ëllëg laa tatlubu bu leen sàkku yéen sama bokk yi laa tatlubu bu leen sàkku bu leen bëgg laa tatlubu bu leen wut siwaaridal ilaahi lu dul ngërëmul yàlla mutabiina li rasulillahi maa ngi leen di dénk bu leen wut bu leen sàkku lu dul ngërëmul yàlla waaye topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxaasudin wala udwaani yéen sama bokk yi maa ngi leen di dénk ma Cheikhul Xadim na ngeen bëggante ngir jëmmi yàlla bu leen noonoo bu leen bañante ndax man habba lil aqi alladi yuhib li nafsihi raddi anhu rabb képp koo xam ne li nga bëggal sa bopp moom nga bëggal yàlla moom nga bëggal sa mbokk yàlla gërëm la kon li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk loolu la leen digal mooy tax nga am ngërëmul yàlla mu ne alamtumul xaq fa laazimuhu wa in taraw xatiyi fa akrimuhu xam ngeen dëgg xam ngeen yàlla na ngeen taqoo ak moom boo leen gisee sama mbind mii na ngeen ko màggal kon kat maa ngi leen ciy digal maa ngi leen ciy sant maa ngi leen ciy soññee kon loolu lan la lay tegtal mooy li ko taxoon a woote ba tey nam ca doon tàggate waaye bokk yi loola nag ba ko Sëñ Tuubaa taxawalee ci at bam ko woote asës wala ci sës mu woote yoonu murid woowee mag ñi wuy si ko mbooloo mi ñëw mu di leen tërbiya di leen tàggat di leen sàmm ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy ki ko digaloon mu tërbiya murid yi yar leen tuxoo ci xaal bee jëm ci xaal bee waaye ku ne nag wa rabbi kulli wahidin bi ma yaliqu bi kenn ku ne la yàlla ca moom na nga ko ca tërbiya na nga ko ca tàggat loolu tax Sëriñ Tuubaa doon tarbiya nag kan la doon tarbiya mu'min muslim muhsin mutamassik bi kitaabillah mutafaqih fi diin sahihul haqiqa Sëriñ Tuubaa kooku la doon tàggat aji gëm ndax kat al muridu huwa al mu'minu al muslimu al muhsinu alladi la yuridu siwa mardatillah fi kulli aqwalihi wa afalihi ndake kon woote googee mu doon woote di leen tarbiya day formé ab jul aji gëm dëgg ab juli dëgg aji koy rafetal ku jàpp ci téereb yàlla bi subhanahu wa taala ku dégg diineem loolu la doon tàgg ñu borom pas-pas borom iman bu dëgër borom aqide bu sax ku laab ci mbooleem min shawaibil kufri wal nifaq wa shirk wa riya Sëñ Tuubaa ñi mu doon tàggat di leen defar lan la doon def ci ñoom mooy ñu tàggoog weddi yàlla mooy ñu tàggoog nafiq mooy ñu tàggoog bokkaale yàlla mooy ñu tàggaleeg ngistal looloo waral nit daan ñëw fi moom ci ñi mu doon tàggat ni ko Cheikh Ibrahima Diouf Almashari waxee doon ko bari bakkaar ndax defar googu mu doon defar doomi soxna yi defar ko ay bokkam yii defar ko jàmboor yi noonu la ko defaree ceddo yi ñoo xam ne feesoon nañ dell ak lekk mooy yàlla waaye feesoon nañ dell akub safaan bañ ñëwee ca moom lu mu leen tàggate fekk ku réer ku jàngul nii borom xam-xam yi ñëwee wax ak moom it ne la amee ñeneen ñoo xam ne jànguñu ñëw ci moom mu yar leen tërbiye leen defar leen ba ñooñu di pratiquer seen diine ni ki ñu borom xam-xam yi doon pratiquer seen diine fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutia allah fi l amri wa nahi loolu la sëriñ Moulay Bousso loolu la sëriñ Ibrahima Diop Almashari wax Cheikh Ibrahima Diop Almashari nee na bari waana aji réer nga jubal ko jàngal ko teg ko ca yoon waaye fakam zalimin wal wasar an qad dahlahu fa lamma ataaka saara abdan bila wasar bari waana ku bari bakkaar ku bari tooñ ba mu ñëwee fa yow taqoog yow Sëriñ Tuubaa fóot nga ko ba mu set wécc ba tàggoog loolee waaye fakam muslimin misli bi jaa'iko jaahu min allahi ghufraanu lahu jaada bi toxri bari waana borom bakkaar yoo xam ne bakkaar yi gën na ko wet gu nekk tooñ yàlla ba mu taqoog yow yaa ko tërbiya tarqiya ko tasgiya ko tasfiya ko ba namare ko ak boromam yow Sëriñ Tuubaa kon looloo taxoon muy woote kon ndeke ku tàggali koog yooyu taxoon to sëñ bi di woote waaye muhadibul axlaaq zakyi nafsi anil uyub aalimun aamil murid sadiq mutaaddib ñooñu la sëñ bi doon defar borom jikko ju rafet ku set bakkan ku tàggoo ki ayib borom xam-xam kuy jëfe xam-xamam murid sadiq bu ànd ak teggin waaye ndax ca loolu lay yem mu nekk muxlis zahid nekk aji seddal waaye nekk aji dëddu fii gayri ridallahi ci lu dul ngërëmul yàlla noonu lañ doon def waaye nag nekk koo xam ne it aji tabe ngay doon nekk ab jullit nekk aji jëf nekk ku dox ci aw yoon boole jaamu yàlla ak liggéey te doon ko bari xam-xam te nangoo jëfe loolu la Sëriñ Tuubaa doon yare mag ña loolu la Sëriñ Tuubaa doon tàggale
loola nag moo taxoon yoon wooy mu doon yare dafa dëppoo alkitab wa sunna ndax nahju rasul alladi ma mithlahu basharun nahjun bihi fustu bil mafrudi wa sunnani fi yonent bi tegoon tànkam yoon wi rasul lay doon woote ca la yonent ba nekkoon ak i saxaabaam bi ma ñëwee ci laa teg sama tànk moo tax mu mënoon a wone mag ñi nekk ñuy roy ci saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam haddaytani minhu kitaabuhu wa ma lixtaarahu ladayhi nahjan aqwama kon yoon woowee la indi woon moo tax kon kii dégg ñu ne sëñ Tuubaa dafa ñëw woote nga xam lan la sëñ Tuubaa doon woote mooy yar nit ñi tàggat nit ñi eggale nit ñi seen borom namare leen ak seen borom boole leen jaamu yàlla boole leen liggéey loola mën nga caa gis saqsiye yi nga xam ne figure yi nga xam ne génne nañ ci sëriñ bi nan la ñu mel ca ñam doon tàggat di leen yar koo ca gis tey ci digganteem ak boroomam ci ak sàmm sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu doy na ci ak xam-xam doy na ci sàmm doy na ci ragal yàlla sëriñ Mbàkke Buso rek doyoon na modèle doyoon na misaal te lan la wax ci ki leen woowoon na ñëw leen jox ma seen bopp ma eggale leen ci yàlla ndax aji kiy woote la ko tax a jóg idil murabbi laa yuridu fil murid ila al wusula naajiyan min al marid aji kiy woote de lim bëgg ba tax muy woote nee na mooy fexe ba kim woo yegg ci yàlla mucc ci seytaan loolu rek mooy aji kii tàggate li yitteem sëñ Mbàkke Buso nag nee na sëñ Tuubaa miinu woowoon sëñ Tuubaa miinu doon yar sëñ Tuubaa miinu joxoon suñu bopp huwa al qaws wal miqyaas rabba qulubana wa ajsamana fal kullu saafin wa naim sëñ Tuubaa de defar na suñu xol yi tàggat ko ba génne ci arraynu wa shakk wal aghyar jikko yu ñaaw yaag sikki sàkk ak melo yu bon yi tàggatoo na ca def ci ay fadail yu leer def ci anwaar def ci asrar moo tàbbi ci suñu biir xol yii ba koo gis ci noonu dafay nekk ku sell koo gis ci noonu dafay nekk ku nëtax koo gis ci noonu dafay nekk ku laab ba koo gis xemmem ko bëgg ko ni nga ko amee ci ne ci ron Serigne Touba bi ñu doon woo gënu tàggal ba ñu yegg ci sunu borom kon ndaki mbokk yi dégg nga ne loolee Serigne Touba doon suuxat nag woote ko ca Mbakke Kajoor sëñ Mansour Diaw nee na woote Serigne Touba ba yàlla donga yàllay kese rekk la woote woon daa ilallahi jallafal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah sëñ Tuubaa wootewul ngir propagande wootewul ngir adduna wootewul ngir bëgg mbooloo dama ne ngërëmul yàllaa ko taxoon di woote ngërëmul yàlla taxoon mun a ñëw leen jaayante te ngërëmul yàlla yooyu la saxaaba yi doon sàkku ba tax ñu jaayante mu ne ko nag ku ñëw fi yow faaw ma am ngërëm daxaa ilallahi jallafal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah waaye ki ñëw am ngërëmul yàlla ba noppi mucc amuk jub moo taxoon sëñ Tuubaa di woote mu ne ko lii mooy yoon wa nga xam ne ci la sëñ Tuubaa woote woon gaa yi tàggal leen ci loolee mu leen wooye woon nag mooy cosaanul yoon wi sosoo woon ci weer wi sosoo woon ci bis bi adduna bi di ko fàttaliku fan la woote sëñ Tuubaa bu yegg wooteem boobu de suñ borom wuyu na ko wooteem boobu de mat na ndax ba muy taxawal daaray Mbakke Kajoor jenn daara la woon te bi mu fi nekkee daara jooju gis nga ni ko gën a yaatale maam Cerno borom Daaru Muxti di jàngale sëñ Mbàkke Buso di jàngale sëñ Daam Abdourahman Lo di jàngale ñeneen di jàngale ñii di bind ñii di jàng ndax wa rabbi kulli waahidin bi ma yaliqu bi da cee jot ndigalit wa rabbi kulli waahidin bi ma yaliqu bi bi ko yonent bi joxee ndigaloolu yaree it wooteel dana ko kenn ku nekk yar ko ca la yella ca moom mu yelloo nga gis ñii mën a taxan ñii mën a root te doxul seen diggante ak seen boroom ñii mën a bind ñi doon ay kaang ak i fóore boole bind alquran ak jàng alquran ñi doon boroom yi xam-xam boole tëral nit ñi di leen jàngal di sottiwaat mbind yi mu di leen tàggat ci melokaan woowu Sëriñ Tuubaa doon ne moom radiyallahu taala anhu loola tey jii ñaata daara nga mën a wàññi ci adduna bi yoo xam ne ñam tàggatoon yaroon leen tey ëttub koo ca dem ñaata daara yi alquran nga ci fekk kon Sëñ Tuubaa fayut taalu jàng yi waaye daal yokku taali jàng yi defaraat taalu jàng yi yokku taali jàng yi benn taalub jàngam boobee bàyyam taaloon ca Mbakke Kajoor taalub jàng boobee tey ñaata taali jàng moo am ci ñii jaayante woon ak moom tàmbalee ko ci sëñ Adama Gueye mi jëkk a jaayante tey foo dem ci këram Cheikh Massamba Diop Cheikh Ibrahima Sarr fenn fu ci nekk ay daara ngay wax doo wax benn daara ay daara seeni sët ak seeni njaboot mokkali alquran doon borom yi xam-xam bokk ci kàngam yi nga xam ne nank nañ l'islam bi moom mi ma woote woon tey l'islam bi dëkk boppam bii di Touba man nga fee wàññi lu ma juróomi junni ci ay daaray alquran bu dee jàkka ay junni nga fee wàññi ci ay jàkka bu dee jumaa man nga fee wàññi téeméeri jumaa ak fanweer yu julli al jumaa ju jot kon woote ba mu doon woote ne wa man arada ma aradna fal yasir bi sayrina
ku namm li ma namm muy jëm ci yàlla te yittewoo yàlla ñëwal ñu dem. sëñ Tuubaa yàlla joojee rek da woote moo tax mu ne barakatul islami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xajilat barkeb l'islam dëgmal na ma man Ahmadou Bamba képp koo xam ne nag noonu na ma gàcce dana la dal. tey ji loola muy wéyee ñaata kaamil la ñu bind ci alquranul karim ñaata nit la ñu defar yar leen ñu sanc ay dëkk def fa ay daara def fa ay jàkka di faj ay aajo di defar aw nit boo leen liggéey di participer ci seen développement réew waaye participer ci l'islam ndax li seen yitte mooy daaray alquran la seen yitte mooy tabax ay juma. ba tey lii ci mujjagul di université bi kañ ne woon moo woote ca Mbakke Kajoor kane woon kat na ngeen ñëw ma yóbbu leen ci yàlla seen borom bu leen yem ci njàngum ko si doo leen jëfe maanaam moomu dégg noonu ko dégg tey moo waral nga gis université 37 milliards ci comité bu taxawal lu mel noonu ngir lan la sëñ Muntaxa waxoon ne ab murid day dem jàngi xam-xam ba xam ko ñëw na ci sëñ bi te ci xasite yi mooy kon ndeke da ngay wuti xam-xam ma ñëw ndeke jàng sëñ bi kon mag ñooñu bi leen sëñ Tuubaa tàggatee def loolu ci ñoom jeexintal yooyu loolu moo indi tey nii ñu mel nga xam ne rabbahum raqaahum suma awsalahum sëñ bi yar na leen tarbiya na leen ba eggale leen ci yàlla suñu borom loolu Cheikh Ibrahima Diop naan fala tara wahidan minna fa tahsibuhu ila amiran kabiran xalfahu zumar kon defar gu rëy googu mu leen defar tàggat leen ci moo waral tey yoon yu continuer ba fii tey benn dëkkam boobee mu bàyyi woon muy Mbakke Kajoor dëkkam yooyu mu gentaloon ngir defar nit ñi ngir tàggat nit ñi ba mu ñëwee Daaru Salaam it rabbi biha min al wara maa laa yoxat yaa xayra man rabba wa xayra man waat jëlub dëkkam boole donga ya ña ca jiitu bàyyee ko man Cheikh Anta Gaawaan tey jii ñaata kër ngay wër ci adduna bi yoo xam ne ci bitim réew ci mboolem xaaraat yi ci continent yi nga fekk fa ay kër Cheikh Ahmadou Bamba te kër Sëñ Tuubaa gum doon lu muy symboliser lu muy misaal mooy kërug l'islam lan lay misaal mooy diine dañ fa yar aw nit di leen fa jàngal tey ña doonoon ay nasaraan sax seeni doom yaa ngi tabbi ci biir daaray alquran yooyu di jàng ci biir école yi seen waa kër Serigne Touba yooyu ngir dundal l'islam jooju kon woote bu rëy bii la Serigne Touba doon woote lam waxoon nag ba mu ko wootee dafa joxoñ bu leer man tawajjaha ila arrahmani arrahimi rafaqnaahu wa man tawajjaha ila arrahmani arrahimi ma shaytani rajimi faraqnaahu ku jëm ci yàlla ay kese boole woo ko dara jëlul gestu ñoo ànd maag yow waaye ku jëm ci yàlla boole ci shaytaane tàggoo nañ man Serigne Touba kon Sëñ Tuubaa jàngale na lii la Sëriñ Tuubaa woote woon lii la Sëñ Tuubaa doon yare nit ñi fii la Sëñ Tuubaa doon soññee nit ñi mooy defar aw nit te tabax na ñim bëggoon a tabax nga xam ne génne na ay exemplaires yu leer ci ay julit xaqan ay way gëm xaqan ay nit ñu sàmm ay borom xam-xam ay jaamukati yàlla tey ji loolu mooy dund di circuler ci biir adduna bi te la Sëñ Tuubaa bëggoon ca loola nam ko bëggee woon lépp amee na ko nam ko bëggee woon moom Sëriñ Tuubaa ndax defe naa foo dégg ci goxul islam da nga fa dégg wooteem Serigne Touba bi ñaata cheikh la Serigne Touba cheikhal te lan la leen doon cheikhale lan mooy maana ash-shaykh shakirul ni'amillah ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar xaa'ifun min makrillah di sant borom bi subhanahu wa ta'ala digle lu baax tereb safaan ragal borom bi subhanahu wa ta'ala mu defar ci ay kuréel yu lu jeex nag moo tax mu waxoon boppam ne kafaani hafizun manihun jumlatil ida wali qaada ahbaban bihim usulu nuska ak wali qaada an jaabun yafusuna bil muno kon kat ndeke li mu bëggoon ba tax muy woote am na ko ndax tey ay amsaal yu bari mën nga ko wone ci ñoo xam ne seen géeju ci ñoo xam ne seen xam-xam ci ñoo xam ne seen sàmm ci ñoo xam ne seen wér ci ñoo xam ne seen doxin loolu la Sëriñ Tuubaa doon tàggat kon cosaanul yoonu murit ngi nii ci weeru koor wi la ko Sëriñ Tuubaa woote woon ci Mbakke Kajoor la ko woote woon ci bis bii la ko woote woon ñam woo woon nii lañ ko wuysee nii la leen def lii la leen jox lan la leen jox alam tara anna allaha ataahu rutbatan aqaribuhu taalu biha wal abaidu ñi ko wuysee woon ñëpp ñi jege ak ñi sori yàlla jox na ko daraja joo xam ne ñëpp jariñu nañ ci loolu waykat naan defar nga say bokk defar ay jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sax njàmbur loolu la Serigne Touba def kon mbokk yi lii mooy cosaanul yoonu murit lii moo taxoon Serigne Touba woote fii la Serigne Touba jëmoon te alhamdulillahi rabbil alamin wooteem ba fees na wooteem ba leer na ndax néew na ci goxi adduna bi waxuma Sénégal waaye néew na ci goxi adduna yi bu dee ci réew mi nag amul fenn fooy jaar te duñ ne la dëkk bii ku Sëñ Touba yara ko sañ dëkk bii ku Sëñ Touba defara ko sañ dëkk bii nangam loo fay gis mandarga daaray alxuraan ju riir loo fay gis mandarga jàkka wala juma boole yar ak liggéey nga gis ne ñam doon defar wala ne yoonu liggéey la nañ boole jaamu yàlla ak liggéey ndax ku la mënta tax a jaamu yàlla mënu laa tax a tabbi aljana waaye ku la mënta tax a liggéey mënu laa tax a tedd kon taraa ngay adduna ju sax ku ko bëgg da ngay liggéey tuddoo yàq waaye àjjana ju sedd yu ku ko bëgg da ngay jaamu yàlla mu woote jaamu yàlla
wakkilu ci yàlla borom bi subhanahu wa taala jox yàlla sa lépp. loolu la sëñ Tuubaa doon tàggate nit ñi di leen ci yar di leen ci defar ba tey menn magam moo jëloon tey waxtaane jikkoom waxtaane doxinam waxtaane melokaanam kon te ñim boole dafa bari bokki boppam ñi di ti bokk tey boroomi xam-xam doon ay waliyu doon jaamakati yàlla ak ñi di ceddo di ay ceddo meloon neneen sëñ Tuubaa da leen a defar ba kenn ku ci nekk boo ko fekkee muy pratique diineem da ngay jàpp ne kii ba mu feeñee munsul bidaaya ba fi mu agsi nii tey siraatul mustaqim googu musu ko woon a wàcc te mën naa am ab ceddo la woon jaaroon feneen waaye sëñ bi ko raxas fóot ko ba mu set toftar ko mbooloo kon loolu moo doon kon woote bi kon yàlla na yàlla gën noo fayal Serigne Touba te gën fee yàggal njabootam gi kenn ku ñëw ku nekkit ca loola rek nga yeesalaat Cheikh Moustapha al Karim ba mu ñëwee loola la woote waat mag ñi jaayanteeg moom topp ci ginnaawam mu taxawalal Serigne Touba prochain indi raay bi ngir lan l'islam indi raay bi ngir lan néegub yàlla defar aw nit sanc ay dëkk Cheikh Moustapha ba mu fi jógee Cheikh Amadou Fadal ca loola la nekk eggale jumaa ji sanc ay dëkk tërbiye aw nit loola gën a continuer Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba mu ñëwee yokkaat jumaa ji lotissewaat dëkk bi defaat leneen moom it sanc ay daara defar aw nit noonu la Cheikh Abdou Khadir Mbacké def jiite imaama gi taxawee liggéeyub Serigne Touba bi moom it sancaat ay dëkk waaye kazalika it Serigne Saliou Mbacké mi ci mujj ci doomi Serigne Touba doy na misaal koo xam ne bi nga fi bàyyikoo fukki junni ak ñaar ci dongay tërbiye fukki junni ak ñaar duñu yalwaani yàlla di woddu di leen dundal di leen samp loolu wane na ko boo demee kër Serigne Chouaïbou tey alxuraan jaa ngay riir waxtu wu nekk ñaata kàngam ñaata borom yi xam-xam ñoo génn tey ci daara yi Serigne Chouaïbou Mbacké Cheikh Mamadou Mourtada tasaare njàngalem l'islam ci goxi adduna bi yëpp loolu ni ngi ciy def Cheikh Abdoul Bachir boo demee ci xam-xam boo demee ci sàmm boo demee ci wanew yoon gor ay dëkk la sëñ Moussa ko doon wax naan fa bushra lakum fi kulli waqtin wa saati dëkkoo ngeen mbégum islaamu ya ahla saalumi bashiroo nuroog bàyyim fi zahirin wa batinin ku gis koo ko gis ki xam ne Bamba nga saalumi loolu li ma la ci jubloo wax rek mooy ni mag ñi defoon ba jaayante sanc ay dëkk bi doomi sëñ Tuubaa yi ñëwee loola lañ sampat yeesalaat ko sanc ay dëkk defar ay mbooloo yeggal lañ seen borom koo ca tànn Cheikh Ibrahima Mbacké koo ca tànn Cheikh Abdou Samad la ñu nekk Cheikh Abdou Samad la muy nekk ndaw kasaalika booba waxtu woowa la mu war a taxawee mu taxawee ko doomi Serigne Touba yëpp taxawaay boobu njabootu Serigne Touba gépp taxawaay yu melokaan yu sell yëpp daje ci ñoom ba ñu fi bàyyi ko seen doom yooyeen gis nga bi sët yi ñëwee taxawaay boobu la am Cheikh Mahamadou Lamine Bara ba ci Cheikh Mahamadou Cheikh Sidil Mokhtar ba ci Cheikh Mahamadou Mountakha wane na daal wooteb Serigne Touba boobee daal am na istimraari yi muy continuité boo xam ne ku ñëw ci loola ngay nekk ku ñëw ci loola ngay nekk benn planification la boo xam ne ku ñëw programme bi ci ngay jaar mooy yàkkale islam woote diine yar nit ñi tàggal leen lu fi Serigne Touba bàyyi woon yokk nañ ko lu mu fi batalewoon jëf nañ ko loolu nag yàlla na ko yàlla fayal jërë ngeen jëf noo ngi leen di sant di leen gërëm ku dégg ci wax ji loo xam ne njuumte la mu jéggal na ko waaye di sant bu baax baax Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou bi moom ci taxawaay bi ak yitte jim ci am waxtu wu ne mi ngi gëstu yoon wi di gëstu ñooñ yoon wi ba tax lii moom it waxtu wu ne mi ngi ci wut ñoo xam ne dañ ciy gëstu ngir bëgg koo gën a leeral nit ñi mën koo jariñoo bañ koo fàtte rek xam ne yoon wi dafa am histoire lu ñu war a topp la lu ñu war a roy la seen mbokk Gana Messere Maxtaar ngeen ci àndaloon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu